ñi ñëpp ci ginnaaw Papa Bari Bari. sama gars yi nice kañ ay mbër lépp jàmm xamee naa la. nice. tur bi nan la. Zos. mais naka ngeen waajalee foofu. waaye ni ñu koy waajalee kon ni ñu koy waajalee Baye. billaahi moo loolu di si woo ñëpp nag non à la violence surtout loolu. billaahi. ñu gis dafa mel dafa liggéey. non yëpp mooy loolu gaan xam rek bàyyi ay xaritam bàyyi waajuram bàyyi léppam. voyagé xam rek bu ñu yaa ma gën a xam ko waa Baye billaahi. kon ñu dajaare boor. non yàgg na ñoo ko fa am noonu. aja gaan waaw. waaw mais Fall. naka mu gaan. waaw Fall ziar nan. mais noonu la waajalee. boy. waaw Zarko ak Bari suñu ñaari mbëri champion yi doomu Grand Yoff yi nga xam ne ñoo ñuy représenté suñu drapeau. waaw ñu ngi nii toog di leen xaar en masse nag boo xoolee fii cat ba tali ba Padoa gars yi ñu ngi foofu de am na ñu nekk buntu Pikine nii di woote. lu waral loolu. waaw parce que ñooñu ñoo ñu ko jaral tey Grand Yoff foo ko dégg budul Zarko jamono ji ñu nekk di Bari waaw mais ñeneen champion yi si ginnaaw nag ñoom ñëpp da leen di ñaanal yàlla waaw yóbbu seen njortu fu kawe fi ñu koy foog mais daal instant yi nii ñu ngi toog di leen xaar en masse. waaw mais Tafa Gueye nee na combat bi du taxaw du dëggal boppam mais dina leen duma dina leen daal. kooka la Gris Bordeaux. Tafa Gueye 2 moom. Tafa pour Bari bi. Non Tafa Gueye 2 day xaar kooku paa la maam li mu def ñoom booy ay nu mu tudd ki mujjee Laurent Ndiago ak Bou Siteu. non Bari du leen ko def Bari du boobu. moom neen du taxaw nii génnaat dugg nii génn nga kaata bi. non Bari xalaatul loolu sax. moom du ko fa xaar. mukk rafet na. amul mais Doudou gi sama dara. kii sama waay la Doudou. walaay dëgg la. maa ngi lay bëgg di la ñaanal jàmm. fii la bee. champion borom dëkk bi wax baay loolu la bëgg wax yow. ñun Zalang gi Zalang. waaw man leen laa mooy wax quoi mooy Tapha Gueye de na waaj ma koy mbokam. na wàññi. na waaj ma koy mbokam mag la lënd la. na waaj ak ay ma koy mbokam. bu ma bee moo xam ne demee maa ba nañ. bilaay ñun buñ génnee nga xam ne jàmbaar yi génne nañ ñu garaaf lañ dëkk waa ñu fi la ñam. ñu fi la ñuy tiitaroo jëlal photo bi. ñu fi la ñam bilaay wallaay tàllaay du am ñebe barki Seydina Mohamed. caaxaanuñ de reetaan nuñ de ak waa Fass tamit nañu waaj. Bari xale la barki Serigne Touba Mbacke. booy Grand Yoff yaa ngi noonu ba léegi nan dem ba léegi nga naan jël nag kii moom moo tete Papa Bari daanaka Bari bu demee ba dugg ci làmb rek moom la quoi muy Fouta production ñu koy woowee Bouba Si moom tamit jàmbaar la wax dëgg yàlla nekk promoteur bu mag saa yi bu tëggee combat rek amateur yëpp ay kontaan mi ngi noonu ngeen jàkkaarloo moo sol yëre bu verte bi nag ñu siyaar ko bëgge ko mais Fouta production borom Grand Yoff jëlal dugal suñu futur maire. borom Grand Yoff ñu ngi siyaar ku baax. Sani rek jaayëf jàmbaar. yaa ngi si jàmm sant yàlla na ko liggéey bi. mais gars yi nee na yaa ngi sant bu baax. gars yi ñoom ay maire ñoom ñoo ay maire ñu gannaaw ñëpp ay maire lañu jamono toll nii. mais bu ko gars yi waxee rek xam nga ne loolu. waaw mais ñoom ñëpp ay maire lañu jamono toll nii xam nga kii maire la man kii maire la kay maire la parce que combat bu gars yëpp di porter la dans l'ensemble boo ñëpp bëgg Grand Yoff ñëpp bëgg Grand Yoff comprendre. léegi ñu gis ni Papa Bari ak Zarko ñu ngi waaj lan ngay wax. ay doom ay sportif lañu ay doomu Grand Yoff lañu c'est des sportifs de haut niveau di basketteurs yi mel ay New York bronze ñun loolu la ñu gëmee ñu gëmee benn Sadio Mané benn nangam c'est des sportifs comme eux waaw ay valeur ajoutée lañu si dëkk bi di conscientiser jeunes yi bu baax a baax donc ñun loolu la ñu gëmee quoi donc seen arrivée bi aussi tamit day def mbégte su ñun doole la pour Grand Yoff parce que xale yëpp ñoom da ngeen di déglu leen topp donc moo tax ñoom dañuy participer benn développement surtout si côté éducation ndax ñun looloo tax ñu lëkkaloog ñoom bu baax ay jàmbaar lañu aussi tamit ay nit ñu bëgg seen commune lañu seen gox di ko wootee ba pare gëm ko aussi am fi ay ambition ak ay rêve waaw loolu leer na ma quoi moo tax nag ñu mën a lëkkaloo ñu ñëpp ndax ñun ay doomu Grand Yoff lañu ay deretu Grand Yoff lañu ñun Grand Yoff 200%. 200%. non 200%. 200%. donc nag loolu bu ko defee ñun dañuy taxaw rek ba su mel ni gars yi mel ni c'est des futurs quoi gars yi mel ni ay ñoom Ngala ñu ba leen dégloo rek dégg Grand Yoff quoi xam nga waaw. kontaan ay ñoom Milk waaw ay ñoom Milk xam nga ay ñoom Laay xam nga boo leen dégloo xam ni Grand Yoff mi ngi fii quoi donc Grand Yoff ñëpp benn lañu Grand Yoff amul xaajaloo ñëpp benn lañu waaw. kontaan si yow. waaw mais ñëpp futur kontaan seen. ñu ngi lay jaajëf te. nga bëgg di la ñaanal jàmm acca mais Fouta ngi nii. sant yàlla la. lépp jàmm waaw. naka ngeen di waajalee. waaw waajal rek xam nga gaynde moom buy ñëw xam nga ba pare doomu gox bi foog nga waajal ko
waaw taxawu leen si lépp loolu lañ fi ñëwee quoi amuñu kenn ku dul suñu mbër yi waaw mooy Bari at Zarko moo tax waaj bi nii rek la mun a demee quoi dañ leen di taxawu waaw loolu la. mais Tapha Gueye 2 nee na combat bi du taxaw du dëggal boppam mais fon dina leen. non loolu du combat. dama nga ne du combat. xam nga paa boo ko lax booy bu doog a judd booy bu ndaw. paa bi moo daan. non yow ay papa booy jënd ñooñu dañuy mbër ñooñu boo leen joxee Bari leen di faxas vite fait. xam ngeen li daan. waaw yow paa bi kele xale moo koy daan te booy bi xale la waaw loolu du combat. waaw ñun fu mu toll nii leneen la ñu xool mais du lii quoi du combat non non. mais Gris Bordeaux waaw Gris Bordeaux moom tamit xam nga rek ñun lafañ du ñu daan gaan xam nga benn tànk la day coos waaw Zarko moom xam nga du mayee dara moom bëre day yéeg sa kaw du yéegee rek day toog loolu yëpp du combat ñun yeneen la ñuy programmer instant yi. non Zarko da koy manipuler nag waaw loolu force la. ci kanam waaw force la da koy manipuler. xanaa da ngay nelaw. Tapha Gueye 2 lay woo. dara nga naan da ngay neen day récupéré. Tapha Gueye 2. Tapha Gueye 2 moom laay woo nii. combat bi looy teg. sa combat yow ak Bari looy teg laa la wax. loo bëgg teg yow. yow laay laaj. laay déglu reliquat yi ñu teg ko. yaay woote nii reliquat yi boo bëggee ñu teg ko maa ngi nii léegi ma dugal bàyyi si ligne bi ñun ñett ñi wax léegi. moom laay wax. nga ne. ma dugal bàyyi si appel bi. du ma teg sama xaalisu booy bi laay teg dama ne ndax ma dugal bàyyi si ligne bi. yow kay yow yaay xool nga wax léegi nii ma dugal bàyyi léegi si ligne bi. li nga yaakaar yëpp xam nañ ko bul coupé ma dugal bàyyi. la ilaha illallah. bul coupé ma dugal bàyyi. sa semelu dàll bi kaay jël si ko. sa semelu dàll bi ñëwal nga jël si ko. sa semelu dàll bi xanaa. xamoo ko. noo def daanu lu leer laa la wax bu soobee yàlla. ma ne foo jaar daan Grand moom bu fi tege di sa tànk yow. ah. yaa ngi woon Grand barki démb. Grand ci fan. ah. am wuyul journaliste bi dafa am lu mu lay laaj. ne ko bu mu daw nag na dëgg. mais Tapha Gueye 2. man la Aïdara maa ngi nii biir Grand Yoff mais booy neneen bul daw combat bi. waaw. Aïdara TikTok. waaw maa ngi dégg waaw. déggu ma li nga wax ne. nañ jël seen matuwaay rek bàyyi ba sama matuwaay. nga ne waa Grand Yoff nañ jël seen matuwaay. waaw. mais booy bi liggéey na de gis naa ko mais booy bi liggéey na de. ma ne. waaw liggéey xeex laa ci yemale man daal maa ngi taxaar. mais booy bi nee na bu la jàppee lamb ji jeex. bul daw su loolu tàngi rek. waaw. lamb ji noonu lay jeexee. nan lay jeexee. moom ndax lañ seen bopp rek. nga déggu ma. yaakaar ne lamb noonu lay jeexee ndax lañ seen bopp rek. bàyyi li ngay wax. barke Serigne Bamba Mbacke ndax lañ seen bopp. mais yow jour boobaa da ngay dëggal sa bopp wala doo dëggal sa bopp. loolu lépp leeru ma. ah lenn leeru ma ci de. lenn leeru la ci mais keroog dama déggoon nga ne doo dëggal sa bopp mais di nga daan booy bi. en tout cas daal maa ngi samay business samay technique. yaa ngi say business. waaw. mais booy dafa mel ni nee na interdire na la fii biir Grand Yoff. Grand Yoff laa jógee démb. Grand Yoff fii nga jógee démb. maa la xamal loolu. mais kon foo jaar. mooy ci ko télé bi. non non xanaa guddi gi nga ñëw. guddi gi bëccëg nii. ci bëccëg gi kon xam naa gars yi gisul la. gars yi bëgg dañ ma mën a tere Grand Yoff. mais Tapha noo amee fit bu dugg biir Grand Yoff te ñoom Fouta gisul la gars yi ànd ak Bari gisul la. non mais fa lay duggee. mais kontaan ci yow. maa la wax mais gars yi nee na loo ñeme teg ci combat bi. moom Fouta na ñëw ñu teg ma ak moom. Fouta yaa Fouta ngeen ñëw teg ñaata nga yor. kay teere. bak sëñ Ba mag. mais Fouta nee na ndax ñeme nga teg ci oto bi. naan oto. yaa ngi dër moo di oto ah. yaa ngi kon dër jeex na léegi loolu jeex na. sëñ Samba Ndour ñun lay ñaanal la nga xam ko nag. waaw yow kooku may naa. sëñ Samba Ndour ñun lay ñaanal nga xam ko nag. fi ngay ñaan loo yëpp xam nañ ko. ma ne boo amul xaalis doo daan booy bi de lu leer laa la wax. baax na ba bis ba incha allah rek. waaw yow ba bis ba rek di nga xam ne lamb dëgg ngay dajal.
tribune bi rek attanoo tribune bi kese attanoo tribune bi. mais Tapha Gueye dafa mel da nga maa bëgg jël nii rek. waaw mais benn fii nii yow ma foog nga sànni benn kàddu rek Tapha Gueye mi nga woo lii dafa mel ni dañ koy daan incha allah ci kattanu yàlla. mais na xam ngeen mbër bu soobee yàlla dañ koy daan na taxaw dëggal boppam rek. non mais moom keroog dama dégg mu ne du dëggal boppam. mais waaw bu dëggalul boppam tamit nag ñu ne duñ dëggal suñu bopp. bu nee na lamb 4 aspects la ci kanam arrière gauche droite. non mais moom nee na moom mooy mag. booy bi di xale. poids bi ne prix booy bi day dox si kawam. na taxaw rek lamb ji jeex. ni ko Ama Baldé defoon lañ koy def. yenn rek dóor si suuf. booy bee mën a bëree. am mbooloo am doole waaw. moom moo tax ngeen dem Maroc entraîné wala lamb. non lamb sax papa keneen ku dul Tapha Gueye de sax tegu ko bët non Aïdara booy phénomène la dafa bokk si lamb waaw yàlla moo koy def wax naa leen ko waxati leen ko waaw. ma gis waa Grand Yoff fii ñëpp teeru ko surtout xale yi ndaw moom digganteem ak. ki démb fii yoo gënoon fees dell ak nit te ñii nii sax ñu bëri yëguñu ko yow xam nga lépp kenn yëgu ko ñeneen ñi ñu ngi taliba di ko xaar bu ñëwaatoon tey nga gis loo mus a gis barke alxuraani karim ay Fouta phénomène la dafa bokk ci lamb. nee naa la bis bu miinee géew mbër yëpp am problème. miinee géew waaw. kon ku ko bëgg a daan teel bu fubalee nga kontaan bu jàngee nga kontaan bu bëree nga kontaan. loolu laa dégg naa fubal sax la gën a mën lamb. waaw. ay Fouta. looloo am ba mu duggee ak lamb léegi yàggul lu ci kanam rawul bët papa soxlawul sax Tapha Gueye 2 naa la limal ñaar ñu ñuy soxla. ci kanam nga xëy ci kanam ma wax la ñaar ñu ñuy soxla. ci kattanu yàlla te dina bëre ak ñoom. kon ci kanam ñu. yàggatul rendez-vous. kontaan aca mi ngi noonu maa ngi leen di bëgg di siyaar ñëpp gars yi di ñaanal ñëpp jàmm yooyu mooy témoignage yi nga xam ne waa Grand Yoff def nañ ko di waajal combat digganteem ak Tapha Gueye 2 Tapha Gueye 2 léegi la woote nee na pare na pour teg kayitu këram pare na pour parier ci combat bi Tapha Gueye 2 nee na bërki démb rek biir Grand Yoff la jógee kon mi ngi noonu Zarko mi ngi war a bëre ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux gars yi bu leen ko fàtte incha allahu rabi le 12 janvier maa leen di bëgg di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm aca moom